Bismillahirrahmanirrahim. Nous sommes venus faire une visite à la famille d'un des héros de l'islam en Afrique, le Serigne Cheikh Ahmadou Bamba, dont nous honorons la mémoire et dont nous suivons la trace dans la défense de l'islam et de ses valeurs immortelles, dans la défense des intérêts des peuples d'Afrique, en vue de consacrer le triomphe de la liberté, de la dignité et de la solidarité au profit de tous les peuples en général et des peuples d'Afrique en particulier. Nous n'oublierons pas le fait historique moo di siyaare si bërëb bi, siyaare si njaboot gi, njabootug Sëñ Ahmadou Bamba mi nga xam ni jëfam waxam man-manam ci lislaam wër na budul Sénégal, ci Sénégal yemul ci Sénégal, ci Afrique yépp la maase. loolu moo di tànki teyam. L'histoire africaine enregistre l'exil qu'a fait subir à nombreux défenseurs de l'islam et de la liberté de nos peuples par des puissances coloniales. En ce qui nous concerne, Sénégal et Guinée, c'est l'impérialisme français qui a pris cette grave décision de chasser de leur pays les dignes fils de nos peuples. Ainsi, le grand défenseur de l'islam au Sénégal, Cheikh Ahmadou Bamba,
et également l'Almami Samori, dont la mission était et d'œuvrer à l'affermissement de l'islam en Guinée, ont connu l'exil sur la terre africaine du Gabon. dana bokk na ci histoire Afrique yépp ci wàllu l'islam ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba bokk na ci nga xam ni yëkkati na l'islam yëkkati gu amul fenn goo xam ni ci Afrique gépp la maase ci jëf jooju colonialiste yi tubaab yi fi nekkoon not Afrique yépp def nañu loo xam ni Afrique yëg na ko ci